réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. di nga même tubaab bi sax fii nii lu ñu am nii lu ngay gis nii voilà lii nii amuñu ko si croiser les bras de. déedéet. non dañu fight ni nga. ñu gën a fight ni nga. dañu fight dañu fighting baam di nga cher kontaanee jox cër mbokk àdduna cher kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV Kona mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité waaye tey du chronique tey day doon chemin de la liberté ñu tàmbali woon ko ci sama grand Mara Gassama tey ñu dajawaat beneen patriote fii ci New York Town Square nga xamante ni nii fa tabaar fa kàlla patriote yi ñu ngi fépp si àdduna rawatina fii ci États-Unis gars yi ñëw fi xam nga di fi def lu rafet am taxawaay bu rafet bu ñu am ci société bi am taxawaay bu rafet bu ñu am fii ñu nekk nii tey di job di dóor waar tey ñu gis suñu benn frère patriote nga xam ni ñun moom fu ñu gisante rek daanaka ñun fraternité la ñuy dund ah moom mi nga xam ne mooy xam nga yaa Salam philosophe moom la tudd ci TikTok bi mais Cheikh lañ koy gën a xamee from Casamance from Ziguinchor tey mu nekk fii New York ñu war ko laaj naka la gisee Sénégal naka la gisee tolluwaayu réew mi lan moo ko indi fii naka la fi ñëwee ak ban gis-gis la am ci élection yi di ñëw ban taxawaay lay ñaax peuple sénégalais bi lan la ñuy xaar ci sénégalais yi Ousmane Sonko dictateur bi nekk Sénégal muy Macky Sall naka la ñu war a taxawee ba pexe yi muy jéem ci élection yi ak pexe yi muy jéem ba terroriser sénégalais wala bokk mu téye Sénégal au-delà de 2024 parce que ce même système naka la ñuy def ba combattre doom yaay su ma leen nuyu naa la loo may wax. ah mais ziar naa la ko naa fay naa lay ziar di la magal patriote bu mag bi. foo nekk nii fan laa la fekk nii. ah fi nga ma fekk Times Square. Times Square. waaw sama liggéey kaay. dëgg la xam nga kontaan ci yow lu bëri. parce que man dama jàppee sama bopp patriote mais dama naan su ma la gisee rek damay kii quoi damay waaj. mais waxal gars yi yow yaay kan. waaw bon Cheikh Gueye la gars yi gën ma xamee ci yaa Salam philosophe waaw nekk booy Ziguinchor waaw. lan moo la def patriote da nga xëy rek ne man patriote laa. waaw wala da nga bëgg Ousmane yëg-yëg la rek wala da nga bokk Pastef wala lan moo la def patriote. bon yëg-yëg la rek ah. waaw man mënu ma ne lii moom a tax doo nekk patriote dama pour man yëg-yëg la rek parce que fii moom Sénégal man pour man nit ki soo dëggoo rek nga doon bañkat rek mënoo nekk leneen lu dul patriote xam nga waaw mënoo nekk leneen lu dul patriote parce que patriote yëpp boo xoolee ñoo bokk kii quoi ñoo bokk gis-gis ñoom ñëpp ay bañkat lañu waaw bëgguñu kuy noot benn doomu aadama wala xam nga ku nga xam ne da ngay nekk ci ay fen ci ay xam nga mooy loolu te instant yi Sénégal loolu moo fa nekk sincèrement. mais yow dëkk Casamance moo la booleeg Ousmane Sonko wala da nga am ay valeurs yoo gis ci moom. non never yoo xamante ni nii tey jàpp nga ni moom. non il est l'homme idéal mooy ki gaax pour Sénégal. mais attends mais yow Ousmane Sonko nekkul premier politicien Ziguinchor xam nga Abdoulaye Baldé ja nekk na Ziguinchor Robert Sagna nekk na Ziguinchor Doudou Ka mi ngi Ziguinchor comprendre nga man musuma ànd ak Robert Sagna Abdoulaye Baldé di nga sama mag bu jigéen Abdoulaye Baldé la xam nga mais instant yi Sonko man musuma ànd ak Abdoulaye Baldé man musuma wax sax ci affaire politique mais juste que en fait Sonko mosom moo ñëw naturellement la ñëw est-ce que comprendre nga bëgguma ko parce que waa Ziguinchor la wala affaire yooyu noonu non waaw non lu muy défendre man Sonko lu muy défendre man loolu laa gëm ak lu muy doxalee ak nit ku nga xam ne dafa dëggu en fait ni nga Sonko man benn affaire rek war na tax sénégalais yi benn affaire rek war na mën a tax sénégalais yi nekk ci ginnaaw mooy benn jour bu mu toogee wax ni gars yi buñ ko gisalee fu mu lekk 1 franc dañ ko jël tëj ko ci kaso bi loolu kese parce que yow da lay leer ni gars yi buñ ko gisaloon loolu dañ koy dëgg la comprendre donc loolu nit bu amee fit wax ko rek te parce que wala dafa clean. dëgg la Sonko dafa clean bàyyi kenn mënu ko tilimal. léegi Sonko dafa clean ñu tem ba moins de 1 mois 2 mois des élections ñu naan dina bokk am du bokk Sénégal moo bëggul ku clean wala ñun mérité wuñu ku clean pour mu yor réew Sénégal. bon man sama gis-gis bopp la quoi lu may wax nii man pour man Sénégal ñoo mérité wul Sonko man sama gis-gis bopp la parce que man léegi sax dama dem ba la affaire politique bi dama wàññi di si wax
xoolee sama page affaire yooyu du ma ciy wax parce que dama dem ba la fin man Sonko dama ko ñaantal mais dama ko yërëm aussi comprendre nga xam nga parce que di nga yàlla bu la wàccalee lu baax ci yow bëggoo ko da koy meebaat teg ko nele mais patriote du découragé mon frère. non xam naa loolu mais nit ñi du ci benn ñu ñëpp ay patriote lañu. sa xol moo jeex du question que découragé mais xoolal. sa xol moo jeex voilà sa xol mooy jeex carrément. xam nga projet bi mi ngi ci man mais en fait lu ma ci doon def da nga ciy nekk nit ñi di la saaga ay nit ñu nga xam ne barki rasulillahi ñoom sax ñoo la gën a sonn yow da nga koy def pour jàppale leen mais du ñu comprendre. mais yow dañ la ràññee ci TikTok bi ràññee la bu baax a baax ci combat bi. depuis bi ngay nekk Sénégal nga ñëwaat fii bàyyi woo xàttiwuloo tey yaa ngi noonu say bracelet yi nga xam ne mooy bracelet de la liberté. tey di combattre di xeex li nga xamante ne mooy injustice di ànd ak Ousmane Sonko ba fii ci New York. kon tey Ousmane Sonko nee na patriote du découragé maanaam il faut être incassable. waaw loolu am na. te gars yi système bi aussi liñ ci jublu boo gisee terrorisme bi ñuy teg yëpp ak jaay doole bi ak tamit acharnement bi. dañoo bëgg gars yi découragé. waaw loolu am na loolu kon encore une fois bu ñu tombé ci seen piège. kon fépp taxawaay boo war a am rek da nga ko war a yokk. dëgg la nag xol day jeex man mi des fois mu dal ma nga toog sax jooy parce que gis injustice bi am sama réew daf may dal mais nag bu mu ñu tax a découragé waaye bu mu ñu tax am arrière pensée ci li ñuy xeex parce que yàlla balaa mu lay jox dara da lay natt ba pare Ousmane Sonko wax na ko nee na yàlla doo ne man gëm naa la rek gëm naa yàlla rek mu ne la waa acca na ko dal il faut mu teg lay épreuve pour nga firndeel sa gëm yàlla boobu noonu kon doom yaay dañ gën a takku gën a taxaw bañ a découragé ban message ngay lancé élection yi ñu jëm wax naa ko léegi ci sama question. bon lu bari la ñu naan Ousmane Sonko dina bokk am du bokk. non fu nga jeexalee rek foofu laay waxee quoi maanaam gars yi dañu bañ a découragé quoi dañu bàyyi lépp ci loxo yàlla ku nekk xam nga ku nekk liñ ci doon def nga doubler effort comprendre nga di gën a yokk xam nga parce que suñu borom rëbbul nelawul waaye dañu bàyyi lépp ci loxo yàlla xam lu suñu borom def rek noonu la quoi mais jeunes yi bu ñu bàyyi mu sedd di nga comme ni ko Sonko waxee rek gis nga jeunes yi ñoom suñu nanguwee Sonko du bokk rek du bokk jeunes yi ñoom bu ñu nanguwee sénégalais bu ñu nanguwee ni Sonko du bokk rek du bokk mais jeunes yëpp bu ñu taxawoon ni Sonko day bokk bàyyi foofu xam nga day bokk léegi lu ñu ne candidature Bassirou Diomaye Faye jékkee-jékki ne ay parrainage am ba ci yàgg ñu jékkee-jékki ne mat ñuy wax ni conseil constitutionnel day dafa am benn informaticien bu fa nekk di sàcc maanaam di pied ci li nga xamante ni moom mooy parrainage yu jàmbur yi ba muy am ay doublon wala muy am ay manquant lu dem bañ naan au sommet des juridictions muy conseil constitutionnel doom yaay Cheikh nga dem di fa dégg loolu yow ban regard ngay am ci Sénégal ci booy dégg ñu ne ñu naan les 7 sages nga naan dafay dégg di fa prétendre di dégg ay maguy quoi. waaw dañu waxante dëgg rek waaye Sénégal ñun dañ nekk nii rek di forcer nii rek mais xam nañ instant nii dëgg dawatu fa xam nga ñun dañuy kii nii rek mais yow xam nga ni gars yi lu leen neex rek mooy am gars yi ñun dañuy kii mais gars yi lu leen neex loolu mooy am tey bu ñu doon Bassirou Diomaye du bokk nii du bokk kenn mënu xoolal affaire yi mooy ci rek mais après da damaat toog instant yi nii ñoom am na lu nekk di manigancé dans quelque temps yow di nga ko xam après kenn du si mun dara parce que sénégalais yi bu ñu wax ñun suñu problème mooy dañu émotionnel ñun ci affaire de futilité la ñuy gën a béy suñu waar que ci affaire yi nii néew ñu sax di bàyyi xel waay xam nga léegi genre affaire yooyu ñoo lay merloo xam nga mais gis nga gars yi nii am na lu nekk seen maay loolu mooy daw. léegi lan nga jàpp gars yi moo nekk seen maay waa système. mais Sonko la ñuy éliminer carrément bëgguñu sax Sonko jege patriote la ñu bëgg a rey carrément. léegi loolu ban message ngay lancé ndax loolu sénégalais yi war nañ ko seetaan. waaw mais bu demee ba kilifa di dee seetaan ko ñëpp seetaan ko justice bi ñëpp bafoué xam nga mais xam nga ni kenn mënul dara li nga Sénégal kon jeunes yi xale yi si boppam ñoo amatul yaakaar ci dëkk xam nga ñun amoon nañ temps Sénégal da ngay nekk xale nga gis mag rek ngay laxatu ngir cër bu mu koy jox mais léegi ñun mag sax jooju parce que dañ léegi Sénégal da ngay gis mag buy fen nii. mag yi ñoo ko yàqu quoi comme ni ñu koy waxee la plupart y a plus d'exemple. y a plus d'exemple fa laay waxee tey xale amatul complexe fen parce que chaque jour nga gis Sénégal mag buy fen xale amatul complexe wor parce que chaque jour Sénégal nga gis mag buy wor xale amatul complexe comprendre nga sàcc parce que chaque jour nga gis Sénégal mag buy sàcc chaque jour nga gis kilifa buy sàcc chaque jour non attends xale amatuñu complexe loolu xam nga xale amatuñu complexe suq parce que chaque jour nga gis mag yi
xawaay ñuy sukk ay mag ay kilifa ñuy sukk donc xale yi amatuñu jaay seen ngor di jaay seen ngor xam nga et puis gars yi Sénégal léegi mag yi dañuy sukk di ci fier maanaam di cogg ba pare di fier di cogg di fier si cogg bi xam nga waaye Sénégal waaye deexul rek waaye Sénégal valeur desatu ba de mais léegi comme jeunesse boobu noonu tey am nañu taxawaay yow ban message parce que tu es jeune te am nga taxawaay boo war a lancer maanaam am nga appel boo war a lancer pour jeunes yi ñu xam ne c'est notre avenir qui est en train de se jouer te ay mag yu seen doole jeex seen avenir seen temps passé est-ce que war nañ seetaan ñuy bafouiller wala ñuy tripatouiller suñu avenir. non waruñu ko seetaan xam nga lu tax parce que mag yi ñoom seen bopp ñoom dañu jeexal ba pare dox nañu lu ñu war a doxal lépp comprendre ñun tey ñun jeunes yi tey xam nga ñun lu ñu dese dafa bëri ñun am na lu ñun dañu war a fight pour ñun fight pour suñuy doom fight pour suñuy sët encore comprendre ñun tey mag yi tey ñoom lu ñu deful ñun loolu la ñu war a def mag yi ñu si bëri nag dañu comprendre de waaw parce que xel ñu benn ñu bëri ci ñoom comprendre am na nag ñi nga xam ne comprendre nañu mais maa tey la ñuy def xam nga parce que am na gars yi dafa am kenn ku nga xam ne si nguur bi amaana mooy niinal seen ceeb wala affaire yooyu noonu xam nga noonu la fa demee rek. mais affaire fichier bi ngay dégg ñu naan fichier bi baaxul nga gis yenn opposition yi nga xam ni tey xalaatoon nañ ni dinañ jàll parrainage jàlluñu nga gis ñoo xamante ni ku mel ni ay Anta Babacar Ngom ay professeur xawma nan ñoo xam ne ay xawma nan waarti ni kenn xamu leen mais ñu jàll nga gis ñoo xam ni Sénégal xam nañ leen comme ku mel ni Bougane Gueye ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf mënuñu jàll parrainage incohérence boobu noonu yow nan nga ko jàngatee ak tamit est-ce que fichier bi wóoru na ñu dem ci élection. man je te dis man xamoon naa ne bu yàgg ni Anta Babacar day jàll dañ koy jàllal boobu du ma ne day jàll mais dañ koy jàllal parce que ñooñu yëpp xam nga ci système bi la quoi ñooñu yëpp ci système bi la ñoom ñoo leen tànn ñoo leen fa teg pour ñu bokk xam nga yow ñëpp ñu ku si nekk xamoon nga ni carrément ni ko soxna Sow day bokk parce que soxna Sow ak Macky ñëpp a ñu benn lañ sànq. dëgg la benn lañu ñoom ñëpp. léegi yow est-ce que wóolu nga ban message ngay lancé ci fichier boobu tey ñuy xel ñaar est-ce que wóor na est-ce que opposition bi waruñu dajaloo xeex ay élections yu transparent et inclusive kenn ku ne bañ a xeex sa intérêt personnel comme ni ko Ousmane Sonko doon waxee pour ñu mën a dem ci élections yoo xamante ne day mën a jaar yoon pour ñu mën a jëlee fi système. bon man pour man élection transparent bu ñuy wax boobu mënatul am Sénégal quoi parce que depuis le début ba léegi nii dara transparent wu comprendre kon bu ñu naxante quoi bu ñu dem ba pare ñu naan dañuy xaar élection bu jaar yoon frère élection bu jaar yoon man pour man mënatul am billaahi wallaahi te lu ci kanam raw li bët di nga gis lu ma lay wax nii. kon da nga gis gars yi nar a voté dem ba ci jour bi Macky Sall génne ay résultats boobu. non sérieux man loolu laa gis dañ ko def te dañ koy defaat xam nga man loolu laa gis nii te loolu mooy am te dara du xew après Sénégal man loolu bu ma jëmee dara du xew. mais lu tax nga yaakaar ni dara du xew da nga yaakaaratul ci ndaw ñi war nañoo mën a jël seen destin en main wala lan nga yaakaar lan moo tax parce que pour man c'est notre avenir qui est en train de se jouer. voilà mais ñun en fait ñun xam nga man yu compris ñun gars yi xam nga affaire bi moo ñu jaralul lii est-ce que comprendre nga te ñoom bu ñu gisee ni ñoom bu ñu demee ba xam ne ñun affaire bi jaralul ñu lii rek dañuy def lu leen neex comprendre nga. Kona yow gis nga fi bàyyi yow c'est là pour la première fois ci histoire du Sénégal ah gouvernement jël ay nerf bi dugal ko ci auto présidentielle. Kona loolu dara gënu ko graaw. ñuy tirer askan bi. pour la première fois ay pick-up di jóge ci ay pick-up di jóge seen siège. waaw di jógee siège affaire c'est à comprendre pour la première fois ci histoire du Sénégal. Kona loolu rek moo la war a won ni ñii lu leen neex la ñuy def. ba léegi amul enquête ba léegi kenn xamul ku rey kenn. amul dara ñu jël ay jeunes ay booy pare xoolal ku mel ni booy Lamine Niass booy damay toog sama xel nekk ci moom mooy booy Mbour. damay toog sama xel nekk ci moom. bilaay du ma def dara bilaay du ma bëgg dara lu jooy. di sensibiliser di def lu baax ci société bi. booy du def lu ñaaw non booy du naan say dafa yéeme quoi. mais Cheikh li ma lay wax rek mooy il ne faut jamais décourager. te man jàpp naa ne askan bi dañ leen war a ñaax yow ban ñaax ngay ñaax askanu Sénégal wala nga gën a conscientiser sa moromu jeunes yi pour ñu xam l'heure est grave. mais dañuy jóg voilà. wax bi mooy dañuy jóg ñu bàyyi di toog di naan non dina baax
ak yàlla baax na ak yàlla baax na dina baax. Serigne Diou amul morom. xam nga waaw non yooyu la ñu war a bàyyi nañu xeex xam nga yow boo waxee rek la naan noonu newloo fa moo tax ngay wax gars yi di xeex. mais yow xeex kat nga yàgg nga xeex mais tamit sa avenir bu nekkee fii. loolu la nag mënoo lu dul ñëw fii. loolu la nag waaw mais di nga Sénégal di nga Kaay di nga même tubaab bi sax fii nii lu ñu am nii lu ngay gis nii voilà lii nii amuñu ko si croiser les bras de. déedéet non dañu fight ni nga. you gotta fight ni nga. dañu fight dañu fighting ba am fight di nga France gars yi dañu xeex. France la révolution française. non dañu xeex ba amuñu moom. dina comprendre ñi dem dañu xeex. donc ñun nii bu dee dañu foog ni croiser les bras dina baax rek moo ñun non duñ ko mës a am. réew boo gis nga toog nga ne new fii nii xoolal Mali réew boo gis mu toog njaaxaanaay xamal ni dafa xeex ba am lu mu kii. seule la lutte libère. seule la lutte libère amul leneen ñun Sénégal suñu amuñu sax indépendance bu normal suñu indépendance bu ñor ne du indépendance suñu indépendance dañu ko forcé ñun suñu mag yu njëkk yi bëgguñu woon sax ñu jox ñu indépendance xaw ma def nga kii si loolu recherche si loolu. effectivement bëgguñu woon ñu jël indépendance bëgguñu woon mais gars yi xam nga gars yi ñoo forcé français yi jox ñu indépendance par là. le soi-disant indépendance. voilà soi-disant indépendance. ak des accords. voilà ak ay accords yoo xamante ni daf ci ànd. te accords yooyu moo ñu tënk ba tey. voilà ñoo ñu tënk ba tey. léegi nan la ñuy def ba tinkeeku. booy dama bëgg nga joxe nan la ñuy def ba tinkeeku. xeex ñu bañ a découragé mais naka la ñuy xeexee parce que xeex dafa bëri façon. non mais Kona xeex tey non damay dégg gars yi naan nañu xeex. Macky Sall xeex nañoo ak moom mars 2021 mais ay kilifa jug wax gars yi bàyyi. kilifa yi dañu nax. loolu nga jàpp. kilifa yi dañu nax Kona. mais est-ce que kilifa war na nax askanam. di nga Sénégal tant que kilifa yi ñuy wax noonu. ñu ngi leen di jiital du mos a avance. kilifa yooyu noonu ñun ñoo ñuy nax. ñun de dëkk yi ñu nekk nii moom développé na te amul ay ndigal ak ay yooyu. voilà di nga kilifa yooyu noonu sax laa la wax nii ci système bi la. gars yi ñoo leen fa teg guys. how you doing? I'm fine, yes. gis nga kilifa yooyu noonu sax système bi ñoo leen fa teg. tubaab bi ñoo leen fa teg tubaab bi ñoo ñëw nax ñu gëmloo ñu léegi town bi. yeah how you doing bro? town bi dafa war a am ay xalif général lii xalif général yi loolu tubaab bi ñoo ko fa teg ne du gars yi de. est-ce que xam nga loolu. tubaab bi ñoo fa teg loolu ay xalif général lii affaire yooyu noonu. pour diviser diine ji quoi. waaw pour diviser diine ji tubaab bi ñoo ko fa teg gars yooyu noonu moo tax man xam nga man yooyu du ma si bëgg a wax quoi parce que dafa xaw a sensible. mais moo tax man gëwuma leen man du ma koy nëbb sax. dëgg la man amul benn man xoolal sama yaay laa gëm sama papa suñu borom point. ku mu neex gëm lu la neex. ku mu neex gëmal lu la neex mais man gëwuma leen. tout le monde est libre gëwuma ci kenn. non tu es libre de le faire. non gëwuma leen. ku mu neex nga gëm ku mu neex nga bañ a gëm. man amul benn sëriñ bu ma ci gëm. gëwuma ci kenn parce que ñoom ñëpp seen bopp ñoom ñëpp xale bu tooy la ñuy bëgg bu xees bu mool ñu bëgg a toog boo demee xoolal seen doom yi bu doon dañ nekk jàngal xuraan ñu ngi play seen biir kër yi ay PlayStation lañ yor seen biir kër yi xam nga waaw yow léegi yow maanaam ñu ngi émission bi mu ngi waaj a jeex interview bi mu ngi waaj a jeex mais dama la laaj di lay laajaat maanaam Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi Bassirou Diomaye Faye nee nañ jàll na parrainage première étape parrainage jàll na ko élection yi ba léegi nii kenn xamagul ñan ñooy candidat yi ñu ne conseil constitutionnel ñoo ngi sàcc kele jàmbur yi ñu ne Mimi Touré recalé nañ ñu ne Abdourahmane Diouf ñu ne Bougane Gueye léegi yow élection yooyu ñu jëm maanaam nga xam ni tey c'est entre le système et les anti-systèmes. Amadou Ba ne man je suis le candidat du système je prône pour li nga xam ne moom mooy continuité mooy lépp lu fi Macky Sall def moom loolu lay ñëw continuer te xam nga li fi Macky Sall def moom Sénégalais yëpp gis nañ ko léegi naka la Sénégalais yi war a taxawee ak yow ban message ngay lancé ci élection yooyu ñu jëm ak Sénégalais yi ak par rapport ak Amadou Ba. non Amadou Ba moom man dama yaakaar ni Macky daf ko teg noonu rek mais bëggul sax Amadou Ba nekk. ok moo tax après si kanam nii dina amaat yeneen affaire yu feeñ yu nga xam ne dina bett yu bëri. ok Amadou Ba Macky daf ko fa teg noonu rek benn figurant la nii rek xam nga mais teguñu ko fa pour mu nekk président wala affaire yooyu noonu Macky si boppam moo bëgg a niit bool bi parewul pour dem moo tax instant yi nii xoolal ñuy dem yëpp dañ la ñuy tànn ñuy dem ni instant yi nii moom dañ la ñuy tànn xam nga dañ la ñuy tànn ñuy dem yëpp moom xam na leen avant parrainage moom xoolal teg na ñuy dem ba pare. léegi yaa ngi doon wax xeex naka la ñuy xeexee ak Macky Sall. non man wala boog ak système mooy dafa leer de mooy gën xeex quoi. gën xeex mooy. gën xeex waaye dëkk bi nag takk foofu après ñu defaraat. mais est-ce que nan la ñuy génnee xeex parce que dégg naa ay jeunes
yu bokk Pastef génn di sensibiliser def porte à porte ma xam ci kenn ku tudd Mouhamed maanaam di sensibiliser nit ñi pour ñu dem voter ji jëli seen carte yi mais ñu jàpp leen jiñ leen manifestation non autorisée xaw ma trouble à l'ordre public tëj leen ci kaso bi defeere leen plus de 9 jeunes. waaw keroog rek léegi koo xam ne mayu la pour nga dox sax say maanaam dox jàmm dox ay loo xam ne état moo ko waroon jox sensibiliser population pour ñu jëli seen i carte nga xam ne man fii New York ba mu fi ñëwee yàggul sama kër lañ ma fekk jox ma sama ID dama sa carte d'identité ngi nii am. sama kër lañ ma fekk jugal. def ko dew ma dem jëli jikko. tubaab bi dañu xam ak yelleef doomu aadama. yow nga juddoo ci réew màggee ci réew tey ñu naan la yaa ngi ci liste beeg nekkoo ci liste beeg te réew yi boo xasee ba am 18 ans sa kër lañ lay fekk indi la sa carte man mi fi dëkkul sax nga xam ne bari fi dem laa fi ñëw sama kër lañ ñëw fëgg indil ma sama carte dugal ko ci email bi dugal ko ci boîte à mail bi ma ñëw jël sama carte d'identité nga gis sénégalais yi tey ñu naan diw am na carte d'identité mais nekkul ci fichier électoral bi ñu naan diw nan la ñuy def ba voter léegi nga ni nañu xeex naka la ñuy xeexee ak Macky Sall dama la koy laajee. pare sàcc rek moo tax ma ne la man benn genre xeex rek laa yor bu ma lay wax man sama jiw nga gars yi nañu gën xeex comme nu ñu defoon de 2021. xam nga ñu gën xeex noonu. comprendre bu dara dox système bi gis nga Sénégal nañu may di nga état bi ñoom dañ dem ba ñu xam ne léegi di nga gars yi mënuñu jóg xeex. successif xam nga ay une semaine wala affaire yooyu noonu gars yi bu ñu débuté dañ naan non dans 2 jours ñëppay toog 2 jours ñëppay toog. loolu aussi c'est important parce que jug tamit xeex ñaari fan ñetti fan. voilà ñu Macky Sall rey ñenn ñi. continuer toogaat fii jàpp nit ñi tëj. après on compte loolu daf ñuy affaiblir. maanaam pour man moo tax ma lay laaj naka la ñuy def ba xeex parce que pour man une soulèvement populaire moom moo baax mooy askan wi yëpp jóg ni lii du mbirum Ousmane Sonko du mbirum Massamba du mbirum Mademba lii suñu mbirum peuple bi la injustice dañ ko war a xeex à tout prix parce que dafay am ay précédents yu dangereux te am na yenn circonstances yoo xam ne boo ci génnul rek développement moom da nga koy dégg rek. c'est-à-dire xanaa xamoo boo gisee ñu bëri di mer sax affaire bi nekkatul mbirum Sonko comprendre nga même du Sonko sax man j'ai vu des gens yu nga xam ne c'est pas parce que dañu ànd ak Sonko mais dañuy gis tey ñu teg benn loi gouvernement bi ñëw ba fuy affaire bi teg leneen loolu moo leen di métti maanaam ñu gis yoon. xam nga ñu xam ne lii yoon la ñoom ñu ñëw def lu leen neex xam nga merci de fois xam nga. donc mais daal yow li ngay wax daal mooy xeex daal rek moom nga gëm. bàyyi nañu xeex nañu xoolal nañu gën comme. illimité quoi combat illimité. ñëpp gën. combat final est illimité. ñëpp gën xam nga bàyyi xoolal dëkk yi ñii yëpp dañu tojoon lépp daal lépp après dañuy defaraat. mais gars yi nee nañ élection la ñuy dem. yow gëmuloo ni élection war na mën a régler problème. non du ko régler xoolal bu ñëpp voteloon Sonko wala ñëpp votel Diomaye wala ñëpp votel keneen Macky day ñëw toog danaan mooy gagné booy Macky sàcc na élection. kon bu xeex léegi rek wala xeex ci kanam mais xeex mënul ñàkk. xeex mënut a ñàkk bu ñu xeexul dañuy continuer noot rek affaire yi loolu la rek parce que jeunes yëpp a découragé boo xoolee ñëpp jaar yoonu Nicaragua ñuy jël gaal yi dem ñëpp a découragé. yaa salaam. ñëpp a découragé benn. yaa salaam looy tàggatoo. amee këlam di ziar ñëpp di bëggee ñëpp xam nga ku ci dëgg lu nga xam ne mooy loolu dama jëgal xam nga xam ne man xam nga xol laa doon wax xel laa doon waxee xam nga te nit ki xel matul. dëgg la xam nga mais nag lépp lu ma wax loolu laa gëm.